yaa ngi waajal li nga xam ne ni ñu ko waxatee sa combat bi fan la toll ndax yéen a ngi ciy samp jàppal nañ leen bés aussi tamit nan ngay préparer ndax boobu ba léegi yaa ngi ci entraînement wala boobu yaa ngi nooyal ba léegi 5 tonnes. non nooyal moom mënu ma ko def man ma nekk xale di mooy loolu waaw jàppal nañu date sax le 1er août. waaw 1er août waaw le 1er août incha allah waaw la ñu jàppal. ok waaw di wax sama adversaire moom man li ma si naqari may bës gi ma ko may bës ndax avant ma koy jël ñëpp doon wax naan ay waroo koo jël kii moo la njëkk si làmb affaire yooyu noonu. ah bon xam nga 5 tonnes vraiment dafa xew. léegi xew googu ma xew. waaw te ñëpp nag dinañ xam 5 tonnes gën lay bëreel quoi loolu moo ma si métti ndax moom mbëru mag la daf fay na man loolu ma si métti. mais attends xam nga nag la plupart moom nga xeeb parfois nga xeeb benn daay bu ndaw moom mu lakk daay bi moom daa def flamme est-ce que li ngay def noonu tam xeeb sa adversaire moment bi wóor na parce que moment bi li lay arrangé ak popularité bi nga am jaxase ko rek avancé moo la arrangé. man musuma tëddee xam nga dama naan combat sax mu daa dudee naan damay song ak damay xaar. waaw mais kii musuma dudee ci moom. ñaata combat nga def ci sa 7 combats la am 5 victoires 2 défaites. défaite bi kan ak kan la daan. ñooñu du ma leen tudd. lan moo tax. non dafa ne war a tudd rek leen may bës. ah bon jërëjëf 5 tonnes. yaakaar naa ni mosoo mat si nul de ah. non mosuma mag si nul. ok yow sa combat day jeex. waaw man moom day jeex te bii nii ñëw moom bu neexee yàlla dur mu daanu sa laa bëgg jox samay supporter. bii nii waaw. ah mais gis nañ fi ñaari grand combat yi fi daloon muy diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène ñëpp jàppoon nañ combat bi day jeex baadu dañuy ragal. xam nga mais non ñun ñaari ndaw lañ moom dëgg la. non day leer parce que xam nga gars yi waxoon nañ fi loolu. non man mosuma bëre loolu mais man mosuma bëre loolu sax sama adversaire mosul bëre loolu mënul am. mais yow keroog nan nga gisee ñaari combat yi parce que damay dellu si waat ak yow de ñaari combat boobu. waaw kay mënu ma ci wax dëgg yàlla war a analyser Lac de Guiers géej waaye la dëgg Eumeu Sène Pikine la dëgg. waaw léegi da nga war a analyser nag parce que ci analyse pertinente da nga ko war a def te ñu dégg. léegi Lac de Guiers ne loxoom daa dam woon. waaw jàpp loxoom daa dam woon rek moo tax dawal songul. moo tax songul waaw Eumeu Sène lu mu doon xaar moom tamit Eumeu Sène daawul bëree noonu yow tam. Eumeu Sène xanaa waaw Eumeu Sène kay daa ne ah Lac de Guiers daal loxoom daa dam woon. waaw jàppale loxoom daa dam woon. Lac de Guiers doom day Eumeu Sène doom day kii Alizé 2. waaw Alizé 2. non Balla Gaye gaynde la. waaw gaynde la Balla Gaye 2. gaynde la. gaynde dëgg. ok d'accord. Balla Gaye gaynde la. jaajëf 5 tonnes kontaan naa. mais dañ lay bàyyi tam nga gërëmaat ak sant yaakaar naa tam nga amoon bés bu mag. franchement muy bés boo xamante ni tey ñëpp ci bég. ñëpp la ko yéene aussi. vraiment dañ lay sant xam naa ndaw nga tam yaa ngi ci yoon di dox sa parcours. di la ñaanal réussite bu yaatoo yaatu ndax fi ñu dalal nii moom xam naa ni. borom xaalis rek a fi dal ak ni nga sañsee nii ki fi jaar après sax mën nañ la may nga wax ki fi jaar kan la ñu bàyyi la nga gërëm parce que gis nañ fi sëñ Khadim Mbacké ñëw na fa kilifa yi vraiment politiciens yi gis nañ leen fa ñu bàyyi la nga gërëm sant ak sa waa koñ waaw maa ngi sant au dobar surtout jàmm ji info moom dama leen sant ndax yow Mountakha li ma lay wax chaque jour yow diñ cee lamb boolewu ma ak yow te li may wax dama koy wax pour mu leer média bépp samay xarit lañ mais fii sama kër la ndax man Sëñ Mountakha daf maa defal te samay maam yëpp fa la jébbalu man fa laa jébbalu et puis ay doom dañ maa bëgg dañ may seet si di ma leen seeti sëñ Mamour ku ci mel ne sëñ Mamour Sëñ Mountakha man li ma waxoon nëbbutuma ko dama la ko wax par téléphone dama koy waxaat pour ñëpp dégg ko jàmm ji info sama kër la barke maam Siara Fall réglé ma ci sans la yandeer ok léegi yow laa njëkk a sant yow Mountakha ndax vraiment bis bi dañ koy sonn quoi dañ koy sonn trop waaw di sant tamit média mais yow moom li ma la cant gi ma la cant sa cant la à part dama laa sant personnel la di la wax ne kër gi sama kër sama site la ndax ba avant bis bi rek ma wax ne ma yow noo ko bëggee ak noo ko bëggee dinaa la ko defalee noonu moo tax man tamit bi ma xamalee yow ne si Mountakha moom man Mountakha dafa leer daal waaw léegi maa ngi sant xama surtout ñëpp yaa ngi dégg surtout koo xamante ni avant événement bi dafa jël jigéen ñi mu jox leen ay tise yoo xam ne ay wax yi jaayante ko mooy waa góor yombul maam góor moo fa nekk marché bees waa góor yombul daal si sant xama di leen sant bu baax a baax Pape Malick tamit ma fa nekk maa ngi koy sant bu baax ndax ñoom dañoo jël seen tise jaayante ko jox booy jigéen ne faaw ñu rafetal bis bi ay wax yu rafet yoo xamante ni vraiment ku bëgg tise bu baax sax da nga fa war a dem marché bees waaw góor yombul moo nekk tournalu marché bees bi ne boo kuujee ci romb kii bi première mbedd deuxième maa ngi sant ñëpp daal